asalaamaaleykum les amis internautes gars ñi comme ni leen ko waxee rek rendez-vous les stars rendez-vous les stars nag buñ ko waxee dinañ ci invité politiciens yi dinañ ci invité artistes yi dinañ ci invité ñi nga xamante ne tamit ñooy képp ki nga xamante ne yaa ngi yëngu ci wàllu art wala wàllu fecc ak lépp gars ñi tey nag ñu ngi ci Sia Beauté seet suñu jigéen ba nga xamante ne vraiment mooy Sophia di danseuse bu mag ñëpp xam ko Sophia ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di fay di am mbégte contentement ci dalal bi ngeen ma dalal tey. kan mooy Sophia d'abord. Sophia da une femme brave femme boo xam tubarfakala macha allah liggéey rek la xam liggéey rek la gëm moo tax tey ngeen seet si ma. waaw mais il faut ñu xam Sophia ci lan lay yëngu tamit mun a song émission bi. yow daa jar ma lay wax man may kan. waaw yow tubarfakala macha allah ku ne xam na ne Sophia ci lëmbal lay yëngatu ndax loolu mooy sama passion. loolu mooy sama liggéey. ci biir lëmbal bi Sophia am ay feemam ba bu taxawee ñëpp bëgg ko lan moo waral loolu da nga ko liggéey wala da nga yàgg galéré ci loolu. loolu yàlla moo koy dogal si nit ndax ku ci nekk tamit xam nga fi nga mënee ak ni nga mënee. te man moom yàlla dafa dogal ne lëmbal bi moom bi ma si duggee ba tey mosuma ci am lu ma metti vraiment ndax fuñ ma woo rek ma wuy si leen foofu. tey moom dafa mel da ngaa takku ba dëgër pour jàkkaarloog man. bien sûr yow moom xam nga ne kuy jàkkaarloo yow il faut mu takk. waaw looloo am waaw. ñu xam la ngay yëngu ci wàllu lëmbal comme yan artiste nga faral lu ëpp ci looy nekkal wala loo ëpp ngay dansal seen kaw seen. maa ngi leen di nuyu de passage ki nga xam ne mooy Pagaye Mbaye jaar naa si moom jusqu'à présent maa ngi si moom Samba Diarra aussi jaar naa si moom actuellement maa ngi fii nga xam ne mooy Bastion waaye Pape Diouf aussi jaar naa si moom. maa ngi leen di nuyu de passage ñoom ñëpp. actuellement yaa ngi ci Bastion dafa mel ni loxo yi nga nekkoon loxo yi gën a wóor de. loolu la ñuy ñaan yàlla ku si nekk tamit da ngay ñaan yàlla suñu borom chaque jour rek ngay gën di yokk rek. lan moo waral nga def ñu ngi koy woowee transhumance boobu jóge fii dal fii ba ñëw ci Bastion. non xam nga gars yi dañ lay woo ñoom gars yi bu ñu la xoolee après yow bu fekkee li ngay liggéey neex na leen arrangé na leen ñoom dañ lay woo nga waxale ak ñoom nga dem jouer leen loolu affaire bi liggéey rek la après ngëm-ngëm la aussi xam nga nit tamit lépp looy nekk te amoo si ngëm-ngëm aussi doo dem te li ma def man dama koo gëm te dama koo xam te dama koo mën teg ci. mais est-ce que mën nga li ngay def ni nga mel ak sa taxawaay ci kaw scène mën a fees ci kaw scène parce que sa décor rek fees na scène lan moo waral ñooñu santirul la scène ba bàyyi la ngay dem ci mel ni Bastion. non man dama ne la waxuma la dama leen a bàyyi Pagaye Mbaye maa ngi foofu jusqu'à présent Bastion maa ngi foofu comprendre nga ci Samba Diarra laa nekkoon te jugee naa foofu comprendre nga loolu laa lay expliquer pour mu leer. non maanaam lan moo waral nga nekk fii jóge fii dem fii te xam nga ne soo biir Sénégal ku ci nekk seen biir ñoom dañoo am benn fiirante bu nekk seen biir dañuy wujjante quoi lan moo waral tey nga mun a nekk fii jóge fii dem fii. man moom seeni fiiraange ak seeni affaire man loolu man concerné man li ma concerné mooy sama liggéey. ñoom li ñuy def concerné wu la yow li ngay def moo la concerné. man li ma def mooy li ma concerné mooy sama liggéey. tey ñu gis ni Sophia li muy def nii neex na leen wala Sophia mi li muy def nii mën nañ ko ñu woo ko mu ñëw seenam. yaa ngi dégg ñëw joué fa lu nice jël xaalisam dem yoonam man xooluma ki mu mere ku mu merewul man sama liggéey laa nekk ok. te ñu ngi lay xaar gis la ci seenu Sidi Diop wala seenu Wally Ballago Seck. bien sûr pourquoi pas. Sophia ngay waxal de. barki Serigne Saliou affaire bi ngëm-ngëm kese la. gëm-gëm kese la te fi ma toll te ngëm moo tax ma yegg fi ma yegg tey. kon ni nga ma dégg ngay waxee dafa mel ni yow fi nga séntu sa bopp mooy ca Wally Seck nga mel ni séntu sa bopp. def ni ñoom bàyyi naay baax nag yooyu. ñaan naa yàlla suñu borom romb Wally. si lëmbal da ngaa mën a romb Wally ci dëkk bi. non dama ni. ku nekk ak la nga mën ak la nga yaakaar man ñaan naa yàlla romb Wally man loolu lay ñaan yàlla. ñoom Youssou Ndour a ngi fi. seen yu mag yaa ngi fi dëgg la Wally seen bu mag la tubarfakalla macha allah. ki la meilleur moom dafa mel. waaw dëgg neexul waaye ku ci nekk tamit da ngay ñaan yàlla suñu borom tak ku ne xam nga tamit fi nga bëgg a yem. loolu la rek. ñu gis ne yéen temps yi seen lëmbal gi dafa mel ni Ndeye Ndiaye Banaya da leen suul ba tax na li ngeen di defati ci lëmbal safatul fi mu ne nii looy ree. li may ree maa xam. lan ngay ree. li may ree maa du dëgg da nga ma bëgg a fen loo. man de ba tey waxuma la du dëgg. Ndeye Ndiaye Banaya ñëw jël seen bayre ci lëmbal ba tax na bu yéegee ci kaw seen moom rek la ñuy coow. nit ñëpp moom lañ bëgg. dafa mel ni ngeen def saful quoi yéen Ndeye Ndiaye Banaya rek ngay dégg ci lëmbal ba bu yéegee ci kaw seen ñëpp yuuxu. loolu ñëpp la. déggoo ma de yëpp la ci la loolu yëmbalkat yëpp la lëmbalkat bu taxaw ci kaw seen ñëpp ay yuuxu. mais maanaam Ndeye Ndiaye Banaya bayre bi dafa mel ni dafa jël bayre Banaya rek ngay dégg. waaw mais am na si droit parce que moom li mu def da koo mën. Ndeye Ndiaye dafa mën lu muy def
barki Serigne Fallou Mbacke man Sofia dama ko nangul parce que dafa mën li muy def. waaw parce que moo leen jiitu moo tax nga nangu loolu il faut nga nangu loolu. jiitu ci naka. ci lëmbal mais Ndeye Ndiaye mu ngi toj seenu Wally Seck Sofia mu ngi toj feneen Ndeye Yiri mu ngi toj feneen Nabou Leye mu ngi toj feneen affaire bi loolu kese la. ñi nga xam ma leen xool ñooñu siiwuñ sax dafa mel ni tojuñ fenn. siiw nañ ñu nekk ay xale yu baax xale yu yaru aussi xale yu bëgg seen bopp gëm seen bopp ndax ni aar bi nee naa boo si nekkee da ngay xam sa valeur. waaw ñeneen ñi xamuñ seen valeur dañoo war a xam seen. man daal ñi nga xam ne man maa ngi fréquenté ak ñoom di nekk ak ñoom en tout cas ñoom ay xale yu am valeur lañu. xale yu am personnalité xale yoo xam ne boole ñu dara ki wax ci aar bi. ñu ngi def seen liggéey bu rafet macha allah. mais nga doon lëmbalkat ñëw neex ga nga xamante ne vraiment ku la gis sa visage day sentir nga yëg ci kaw seenam loolu ci naka ci ni mu demee noonu quoi rafet kaar jongom bu doy waar. loolu dafa jafe si fecckat. dafa jafe neex gi dafa jafe ci fecckat. waaw dafa jafe fecckat bu set bu civilisé. yow xam nga da nga neex yow xam nga loolu. je le sais très bien parce que nit ki sa la xam naa ko bu baax fecckat bu set civilisé xam boppam mesure boppam ba xam ne carrément man nii laa toll xam moom mooy kan teg ci mën li muy def boolee ko dara ki wax boolee ko dara ki foo. tey boo doon am looy wax lëmbalkat yi ñi nga xam ñu ngi ci scène yi di lëmbal ak temps yi moom yéen a jël fecc mi temps yi xoolatuñ benn fecckat yu du lëmbalkat loolu leen di wax nouvelle génération bi nga xamante ne ñëw nañ ci lëmbal. ñu xam seen bopp rek parce que lëmbal bi dafa bari ay affaire ku nekk yaay bay sa waar rek mais ni nga koy bay da nga koy xam rek parce que lëmbal bi bari na ay foo am na ñoo xam ne dañ koy booleeg foo am ñoo xam ne boolewuñu ko foo ñu ngi def seen i liggéey ni ñu ko waree ndax liggéey boo gis da nga koy jax akam ak yelleefam nga bañ koo booleeg dara man Sofia man loolu laa gëm nit boo nekkee ci dara da ngay nekk ci li nga war a nekk li nga warta nekk boo paree yow yaa xam mais aar bi dafa bari ay def ay wax ay defante affaire yooyu noonu. comme lan ay waxante comme lan. non maanaam boo déggee ma wax la loolu comme tey Sofia exemple tey day jël fecc bi bëgg koo booleeg leneen non c'est impossible bari na ci aar bi xale yoo xam ne tey ñu ngi fecc mën nañ mun ñu ndax ku nekk tamit yaa xam sa mënin. man du ma ne kenn mënoo ndax moom moo xam li nekk ci moom li tax mu dugg ci tamit moo ko xam comprendre nga mais dama ni lépp lu waay di def nañ ci am sa fulla am ci sa fayda xam sa personnalité mesure sa bopp ba nga xam yow la kan nga taxaw foofu loolu laa lay wax. bi ngay lëmbal ak léegi yan nga réagir lan nga defagum ci lëmbal xam ne lii lëmbal moo la ko may. mais lëmbal li ma may bari na. comme ci ban bari na loolu samay mbiru bopp la mais lëmbal li ma may bari na boo ma xoolee sax nga xam ne carrément am na loo xam ne lëmbal def na ko ci man. lëmbal lu mën a xool yow ne lëmbal def na ko ci yow lan la. bari na ndax tey tamit liggéey la rek comme ñëpp ku nekk yaa ngi liggéey di fayeku ñun tamit dañuy liggéey di fayeku te ku ci nekk tamit li ngay fayeku tamit am na loo xam te mu koy fat. polémique bi ñëpp nee na bëggante wala seen biir. loolu dëgg la ñëpp bëggante wuñu seen biir dañuy maslaa nii rek bu yàlla bëggee dëgg rek comprendre nga nit ñu bokkul xol mënuñu ànd. ñu bokkul xol mënuñu ànd te man yaakaar naa lëmbal bi benn passant la rek ku nekk après da ngay nekk sa bopp kon dara jarul ñaaw dara jarul ñaaw. Man Sofia de man góor duma booleeg sama nawle bu may liggéeyal xaw ma keneen waaye man góor duma booleeg sama nawle ndax da di loo xam ne lii 5 minutes nga koy def benn 1 heure de temps benn 2 heures de temps boobu da ngay waaj dem sa yoon kon loolu yaakaar naa jarul ñaaw man boog. dëgg la. fi mu dugg sax laay ñëwee ñu ngi lay dégg ak benn joueur professionnel footballeur. ñu ngi lay dégg ak benn professionnel footballeur bu football. footballeur. waaw loolu coow loolu maa ngi koy dégg man bu baax sax. foo ko déggee. yàgg naa ko dégg loolu. kon de dama noonu su ma jàkkaarloog yow laa koy wax parce que loolu yàgg naa ko dégg. man de dégguma dafa mel ni mu woon ci jongante Coupe d'Afrique bii passé. man de dégguma ko laax boo ko déggee man dégguma ko. da ngay làqatu rek. kan may làkkatu. yow mais tamit dëgg laa lay wax tamit. dëgg laa lay wax. daf la seetaan barde la. yow dégguma xanaa li ngay wax xawma si dara fi mu ne. ku la bàyyi. mais dama si xamul dara. bàyyi làqu di waxal dëgg rek leen na leer fii rek waxal dëgg rek mu leer. walaay xamul si dara. xamul si dara. waxal waay. dama ci xamul dara. léegi ñu gis leen ci kaw seen ngeen di lëmbal. travers bin ngeen di takk. bin yi fan lay jóge. waa fer yi dañ koy commandé wala aussi boo demee marché boo gisee fer bi nga bëgg da nga koy jënd ñëw tàkk fecc. kon. macha allah dañoo feral te bu ñu takkee fer moom taxal ci kaw seen moom. kon léegi benn fecckat dama ko mos a invité muy lëmbal mu ne yéen feru marché yi ngeen di takk kon loolu dëgg la yéen yi marché yi ngeen takk te moom nee na yi muy lëmbale Dubaay lay jóge. dama ni gis nga lëmbal. du ci fer ci ndigg la. non cristal yi muy takk la wax ne moom. ñun ñëpp ay cristal la ñuy takk. waaw mais cristal yi ngeen takk ci marché bi lay jóge. waaye bàyyi ma nga naan ma ay cristal na jógee
ko waaye yow na jógee fi ñu ko fu. moom kay moom wane na ko moom xam nga tey yow bu la waxee dugal wane say fer wala wane say siri sa doo ko wane. dama ni wala amoo fit boobu. dama ni gis nga fer kese la bu nee kañang lépp a yëngatu déggoo ma xanaa fer bu jógee Dubaay ak bu jógee Siin ak bu jógee Tiwaawan ci yem. mais du benn yooyu day yàq ndigg original bi la wane moom original bi yow ana say bagage yow. man de sama bas de yàqul sama ndigg tubar fekk. waaw ana say bagage ndax yàlla dogal na moom. heure fu ma ko takkee rek lépp a yëngatu. léegi ana say fer yow say bagage. non samay fer indiwu ma ko. lu tax indiwoo ko. lan moo tax ma xam nga pare woo da ngaa parewul parce que kooku tey ñëw nañ seet si ko mu taxaw ci plateau bi tasaare plateau bi dafa mel ni lëmbalkatu Pape Diouf bi la sax moom la. dama ni. waaw danga maa woo ci émission ma fekk si la ci émission. mais tey boo ma doon woo ci tànnibéer wala soirée wala concert. di nga xam kii Sofia. non mais Sofia xam nga tey yow looy génn bu ngay génn bëriwul tey fii nga génne tey comprendre nga mais rafetoon na tey nga préparé sa bopp ba ñëpp booy yi nga xam dañuy lëmbal bañ laa ñeme mais fi mu ne nii dañ la ñeme parce que da nga tapé. ngeen fekk ma Eris le dimanche. ci Pagaye Mbaye dogo bu mag bi moo fay joué. soirée bu neex bu amul fenn. Sofia fa seen ko lëmbal ba mu jeex. waaw pourquoi artistes yu mag yi nekk fii nga ñëw choisir Pagaye di ko feccal. waaw parce que Pagaye yàlla dafa dogal man bi ma koy xam boobu commencé naa lëmbal mais boobu dugguma ci à 100% ma ànd ceeg moom ba suñu jonn tey moom aussi mu doon sama papa doon sama xarit doon aussi ku mën li muy def di ànd ak man ba suñu jonn tey kon nag mënuma dem bàyyi ko pour muy clair. léegi lan ban fecc bu bees nga créé ci lëmbal ba xam ne tous bi yaa ko moom parce que lëmbalkat yi bari nan de mais ku ci nekk am na lu mu indi mais Sofia gisuñ mu am benn tous ba nga xam ne danaa lii Sofia moo ko moom boppam waaw tëyeex rek ngeen di def mais amul loo leen créé. non tëyeex wax dëgg fa neex yàlla. non tëyeex moom na ko moom sax Ndeye Ndiaye Bane yaa moo ko moom mais maanaam yow lan nga apporter lëmbal ba ne lii kat yaa ko indi ci lëmbal. mais xam nga lëmbal dafa bari façon. ñii dañuy taxaw di lëmbal. ñii di juutu di lëmbal. yow da ngay juut di lëmbal. non man damay sukk di lëmbal. ngay sukk di lëmbal. damay sukk waaw. ngay sukke mënuñ koo gis. non mënoo leen koo gis. pourquoi mënuñ koo gis. da ngeen ko mënta gis rek. lu tax mënuñoo gis sukk bi ngay lëmbal. mënta gis. ah kon yow sa lëmbal kenn du ko gis. ñi ko war a gis daal ñu ngi koy gis en tout cas boo ma fekkee fi ma war a lëmbalee daal di nga ko gis. léegi sukk di lëmbal nan ngay sukkee di lëmbal. waaw non da ngay sukk rek. da ngay sukk rek doo teg sa loxo doo ko teg fenn da ngay sukk rek. maanaam yaa foo sukk foofu dina garaaw. waaw mais loolu la yàlla dogal wax naa la ko waxati la ko tamit nit da nga koy nangul ni ko yàlla def boo ko defee da ngay noppaleeku mais nit ñi dañoo soxor iñaan nañ bon nañu du ñu nangul kenn dara. loolu lëmbalkat yee ko moom xanaa. non du question lëmbalkat boo yëpp mën a lëmbal. yow boo ñu fekkoon suñu tour bi ñuy def chaque mercredi dootoo ko defati. fan ngeen defee tour bi. non tour bi sans dépend rek. bii di ñëw